asalaamaaleykum mbokki julli yi asalaamaaleykum mbokki talibé yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp internet bi nga xam ne moom la ñuy Fallou TV ñoo ngi fii ci parcelle unité 7 dend ak kër Cheikh Mouhamadou Mourtada tey la ñu ñëw fii ci bërëb bi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool di FS Vaisselle Falline Solution ngeen gis niñ feggoogu Cheikh Mamadou Bassir ak Pape Demba ñu sequñu tey nag ñu amoon mbégte mu yaatu moo xam ne mooy waajal weeru koor yi nga xam ne moo ne suñu kanam te ku ne weeru koor xam nga di nga soxla li ne sama ginnaaw loolu mel ni kaas barada ak palaat ak ya ci aju mu mel ni nag ñii dañoo fas yéene ànd ak ñoom ren ci ndog yi muy ndog yi nga xam ne moom la ñuy waajale kër maam Cheikh Rahane Fall gi nekk Touba ca pàkk bu tedd boobu di jantul Mahwa war koo jëmee ci kër Cheikhul Khadim nga xam ne moo ne ca wetu jumaa ja ñu fas cee yéen ànd ak Falline Solution kon tey ñu tàbbisoon ci barab bi nag war a jàkkaarloog Cheikh Mamadou Bassir war a waxtaan ak moom ci liggéey bi dëgg-dëgg ñoom nuñ koy doxalee kon Cheikh Mamadou Bassir kaddu gaa ngoog. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi siyaar mbokki julli yëpp di siyaar mbokk taalibe yëpp di rafetlu si teewaay bi tey ndax Falline Solution nekk na maanaam kii vaisselle yi lu si bëri nit yi dañ koy soxla si wàllum koor gi amul dara lu ñu manqué maanaam lépp lu waay soxla rek boo ñëwee Falline Solution di nga fa fekk am na fi ay vaisselle ak ay thermos ak ay kaas tabax lépp daal li nga xamante ne soxla nañ ko si weeru koor gi te mu yitoo si jaam yàlla yëpp maanaam manqué wul fii si Falline Solution waaw di rafetluwaat kàddu yi ndax xam nga gis nañu daal teewaay bi daal xam nga booy xool boo xool gaa yëpp a ngi fii moo ngi nii mbooloo mbaa ngi nii gaa yi ñëw nañ ak takku ñu ñëw xool si bagage yi daal. baax na jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir kàddu gi mu mel ni am na solo waaye nag pàkk bay Touba comme dañoo fas yéene ànd ak Falline Solution ren ci waajtaay ndog yi nga am kàddu yoo xam ne da nga koy yorotal ci bërëb boobu ñu jëm muy ndog yi nga xam ne fas yéene moom lañ fas yéene toggal Cheikh Mamadou Mountakha ren ci waajtaay bi. waaw ndax booy ba xool murit tàmmoon nag saa yu weeru koor jubsee rek maanaam Baye Fall yi dañuy takku waajal ko si biir waajal boobu noonu maanaam lépp looy xool li nga xamante ne Baye Fall yi soxla nañ ko si waajum séddale ndog ak li si mel ni ay kaas ak ay termus ak ay bool maanaam lépp li nga xamante ni Baye Fall yi soxla nañ ko rek loolu daal manqué wu fi si Falline Solution te daanaka boo ñëwee Falline Solution amul dara loo xamante ni nga ñëw fii doo ko fekk waaw lépp a ngi fi lépp lu waay soxla rek si wàllum ndoguli te nga xamante ni war na jëm Touba comme Baye Fall lu ñuy waaj ndoguli chaque année muy édition 2024 bi ak yeneen édition yi nga xamante ni moom lañ jàll yooyu yëpp dara manqué wu fi boo ñëwee di nga fekk waaw macha allah kay dara manqué wu fi daal waaw. jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir kon mu mel ni mbokk yi seetaan dégg ngeen kàddu Cheikh Pape Demba mi nga xam ne moom it kenn la ci ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk su ko defee moom joxle ko may kàddu ndax bërëb bi mel na ni ay ndaw ngi fi yoo xam ne dañuy daan seen doole waaye am nañ kilifa goo xam ne moo leen jiite ñu doon laaj nag dëgg ñi nga xam ne noonu la fi ndaw yi nekk ak kilifa gi leen jiite seen diggante ndax ñoom fii ñi fiy ñëw comme neex dugg la wala comme neex génn wala bërëb bi nan lay doxee. salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yenante bi ñoo ngi sant bépp équipe Falline Solution vaisselle ñi fi nekk ñu commencé ko ci turu kilifa bi muy sunu kilifa Mbacke Fall ak bépp gone ak bépp ndongo bi fi nekk waaw fii nag moom daa doon bërëb bi nga xamante ne bërëb bi nga xam day jaay jumtukaay yi nga xam ñu ngi yëngu ci wàllum cuisine ba tax na tey jii boo leen cuisine ñu jëm ci weeru koor maanaam tey jii dañoo nekk ci suñu période booy dégg suñu période mi weerum koor bépp jumtukaay bi nga xamante ne dañ ko aajowoo ci mbirum koor dañ ko fiy jaay bu ci mel ne tey thermos fi ci mel ne ay kaas bu ci mel ne mixeur ak leneen li nga xamante ne sax ne weesu na mbirum cuisine maanaam jëm ci wàllum néeg maanaam di ko taaral dañuy jaay ay darab dañuy jaay njegenaay dañuy jaay ay napp bépp produit daal incha allah bu fi nit yegsee rek tey ji dina ko fi am muy li nga xamante ne mënta ñàkk yaakaar naa ne fi ne nii ci dundin doomi aadama maanaam lépp luy taaral bis ak jëmm ki kër maa ngi fi buñ ko fi yegsee dina fekk avec qualité bi nga xamante ne jar na ko incha allah waaw. waaw jërëjëf Pape Demba mu mel ni maa ngi nangoo jëwriñ ñi sax mu mel ni da ngay nekk ci promotion boobu nu muy doxee. waaw fi ne nii bépp prix bi nga xamante ne bépp prix bi nga xamante ne tey ji amoon na benn tolluwaay tey ji wàññi nañ ci pour ñëpp mën cee mën a jot pour ñëpp mën cee mën a am ñu def ko addi koor gi ak wàccaay tamit ci biir koor gi ba tax na ne ñi ngi ciy woo ñëpp fu nekk nag nit ñi ngi fay jugee ñi ngi jugee Diourbel ñi ngi jugee Tamba ñi ngi jugee feneen ak feneen fu ne la commande di am
bépp commande tamit fu ko waay soxla rek dinañ ko defaral ci ni mu waree te dinañ ko yóbbul ba keroog ko muy yegg tamit ci moom ba tax na ñu ngi leen di jox sunu numéro téléphone muy 77 802 00 32 wa ilaa ngeen woote ci fixe bi ci 33 899 78 52 waaw ni am na tamit ay plateforme yi nga xamante ne dañ ciy liggéey ak nit ñi pour ñi nga xamante ne dañuy def commande en ligne ak direct yi live yi képp koo ci soxla rek boo defee commande boobu ba foo munti nekk rek incha allah dinañ la ko muy Touba muy Louga muy Kaolack muy Diourbel ak fu mu munti nekk rek boo defee sa commande dañ fexe ba mu yegg si ba ci yow parce que bu ci nekk rek horaire yaa ngi fi tamit heure de commande yaa ngi fi jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Pape Demba mbokk yi nga xam ne yéen a ànd Fallou TV mu mel ni ñoo ngi dikkaloon fii kon niñ leen ko waxee ci tàmbali bi rek Parcelles Assainies unité 7 ci wetu ko Serigne Mouhamadou Mourtala mu mel ni dégg ngeen ni ko bokk taalibe yi wax ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey mu mel ni nag maa ngi doon dégg sànq sëñ Mbacke di wax ne am nañ beneen barab boo xam ne xëy na nekkul ci côté bi barab boobu te mel na soriwul fi côté bi da xanaa waaw barab boobu mi ngi nekk fii ci marché Gueule Tapée bi mi ngi nekk ci marché Gueule Tapée bi à l'entrée à face place bii nag moom ñuy waxee nii mi ngi takkaloog pharmacie Baraka nekk 2 voies case bi foo wootee rek 2 voies case bi numéro fi place bi mi ngi doon 413 Parcelles Assainies unité 7 numéro 413 fu ñu suñu waaye woote wala soxla bu ci waaye am ci jëmtukaay bu mel nii boo ñu woowee incha allahu rabbi dinañ ci taxaw ci qualité bu baax ci anam tamit bi nga xamante ne di nga ko ci jotee tamit ci jotin bi war waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Pape Demba jërëjëf.